dal leen ak jàmm ñetti fan yu manifestation xamante ni si yéenekaay bi nee na ay milliards yu bëri dal na si dem naka ubbil yéenekaay bi di Sud Quotidien nee na Sénégal naka économie si jamono ji nermelu na sëngéemu na moo ngay tortori naka may sa baabu économie si nekk itam jàngalekat ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nee na état bi lu mu néew néew war naa génne 200 milliards ngir rek a fexe ba jagal li nga xamante ni si moo yàqu woon li yàqu ci mbay mi kay wax nañ ko ay milliards yu bëri ñoo ca dal dee dem ndax yéenekaay bi l'info nee na booba ak léegi nag ñu ngi saay dugal koppar yu bëree bëri waaye amul leen loo xamante ni si jur na ko Le Soleil yéenekaay ne fi mu toll nii naka waa Thaïlande naka fi mu toll nii teg nañ bët réewum Sénégal ngir rek am yenn ci marché yoo xamante ni mu ngi ñeel wàllum exportation produits finis vers le Sénégal naka Le Quotidien yéenekaay dikkaat ci naka gannaaw manifester ak yàqu-yàqu yu bëri yi nga xamante ni moo am ci réew mi naka bilan bu bay di naka yéenekaay bi xëy na koo fësal nee na mooy président CNP nee na seen entreprise naka ñàkk nañ ay milliards yu bëree bëri ci benn bëccëg ca Mbour ak ca Ziguinchor naka mbir ya ñoo ngay tàmbaliwaat waaye ndànk-ndànk naka ca Abidjan APIX naka moo ngay séduire di xooy naka investisseurs ngir naka ñu indi ko ci réewum Sénégal ndax jàmm rek moo fi dal dee am jàmm joojee enquête yéenekaay naka loo ko jëndee jar na ko ci jamono ji nga xamante ni crise politique am na ci yéenekaay bi ne accalmie ab dal nag ñemeeku nañ ko ndax booba ak léegi ay initiative ay xememteef naka ngir fexe ba jàmm am naka ñoo ngay gën a bëri naka visitu chef de l'état bu foofee ca Touba yéenekaay bi ne loolee mën nañ saa njort ne yaakaar mën naa am ngir jàmm dellusiwaat Alioune Tine bu ñu buggee naka jàmm dellusiwaat il faut que ñu am gouvernement di ñoo ngir rek a fexe ba gérer situation bi ñuy dund ci jamono ji appel des organisations féminines SOSP loolee nag ñoo ngay liggéey ngir ab dialogue direct bu xamante ni si dina dox ci diggante ñaar ñooñu naka di Macky Sall ak Ousmane Sonko fa mu dëkk di cité kër góor gi ci jamono ji moo ngay nooy ubbil yéenekaay bi di Témoin nee na blocus ba maanaam ñàkk ba ñu ñàggoon Ousmane Sonko ci jamono ji din nañ ko wax dëgg ya dafa jot Ousmane Sonko ci l'Observateur yéenekaay bi naka mel ni ko xaw a sëngeemal naka Sonko le bruit du silence boobu ak léegi kenn déggul Sonko mu àddu naka yéenekaay bi mu ngay jéem a analyser di càmbar naka posture boobee nga xamante ni xameñu ko woon Ousmane Sonko ana lan moo ko waral ana lan moo ko sooke Ousmane Sonko ne pataaral boobu ak léegi ngaangul waxut naka waa des manifestations la phase d'observation ak risque yi nga xamante ni si mun na ko indiwaat yeneen sart yéenekaay bi xëy na see dikkaat nag li dikkaat ci l'évidence kay moo di Bougane Gueye Dany moom bàyyeegul de Bougane Gueye Dany naka gëm sa bopp nee na Macky Sall ab grosse déception na maanaam nag ab yaakaar gu tas dëgg la naka ngir réewum Sénégal nee na bu Sénégal yi dekk doon wax non Wade naka ci atum 2012 ngir bañ a def mandat nee nag amoon nañu yaakaar waaye si saa si demee yaakaar googu nag yàkkeeku na ba set wecc nag ay perte nag yoo xamante ni si ñu ñàkk seen bakkan yi Bougane Gueye Dany loolu dafa war a dàkk ndax Sénégal soxlawul loolu nee na depuis 2021 nag ñoo ngi wax ay forces occultes te amul benn preuve boo xamante ni ci teg nañ ko Vox Populi dikkaat naka ci appel à des enquêtes naka ak li nga xamante ni si moo xewoon si réewum Sénégal manifestation ak ñu ñàkk seen bakkan Yewwi moom moo ngay sàkku waa ONU rek ñu envoyé ab commission d'enquête internationale fii ci réewum Sénégal su ko defee nag ñu gën a leeral ana lan moo sooke rek ñooñu ñuy faat seen bakkan te boobu ak léegi kenn waxatugut ci kenn ngaangagut ci ñii ngaangkay ñu ngi ci laas yéenekaay naka diggante ki nga xamante ni moo di Yoro Dia ak Firmin Sarr Boubacar Boris Diop ak Mbougar Sarr ñoom naka daanaka ñu ngay def la guerre des mots et des idées gannaaw naka bi nga xamante ni si ñooñu jot nañu àddu li xew ci réew mi waaye naka tontu ga dikkaat na ci docteur Yoro Dia naka ngir rek mu teggil leen li nga xamante ni si moom la ñu dal dee àddu nañu naka ci l'Indépendant yéenekaay la diplomatie si jamono ji naka yëngatu na lool politique nag moo fa daal dee jaar daanaka am na lu bëri loo xamante ni yàq na ko gannaaw naka manifestation yi amoon ca bitim réew ba am lu ñu yàq foofee naka ca consulat ak ca ambassadeur ya Direct News naka moo ngay tontu Oumar Youm nag répliqué na bu baax a baax nee naka an sortie bi nga xamante ni si Boris Diop def na ko naka ak Firmin Sarr naka Mbougar Sarr yéenekaay bi ne naka maître Oumar Youm moo ngay tontu nee na seenu analyse naka daf moo laal trop L'Express quotidien dikkaat naka ci li nga xamante ni moo di crise politique si réewum Sénégal le Sénégal du président le silence du président Macky Sall naka tëj na lool ndax jamono ji naka boobu ak léegi Macky Sall amut leen loo xamante ni yëkkati na ko ci tolluwaay réew mi waaye naka ca visite ba mu amaloon ca Touba yéenekaay bi ne naka yaakaar mun na see juddu ngir rek jàmm dellu si waat na lii quotidien ak cible manifestant yi temple du savoir touché naka mais toujours debout nee nag université laal nañ ko nag waaye bu saa si tembe moo ngi taxaw professeur Baldé nag nee na mënuñoo imaginer Sénégal sans université moom dinañ ko dal dee taxawal nee na naka sàkku na ci recteurs yi ñu dal dee tàmbaliwaat njàngale mi ci mu gën a gaawee ay acteurs des cas naka am nañ ñoo xamante ni si identifié na leen ab enquête dañu ko si ubbi ba mu gën a yaatoo waaye ci jamono jooje naka ki nga xamante ni si moo di Ndeye Ndack di animatrice boobee nag moo nga ca garde à vue gannaaw ba ñu ko convoqué foofee ca brigade de recherche bu Ndakaaru ñu jàpp libération nag mu xëy na ña foofee nag ca hôpital Dalal Jàmm hôpital boobee nag moo ngay wàññi ay kooram lu mu néew ñeent ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan nag déposé nañ ko ci hôpital Dalal Jàmm gannaaw manifesté yi nga xamante ni si moo xewoon foofee nag ci diwaanu ko Ndakaaru wax ci tàggat yaram ak tribune sport nag mi dikkaat ci climat sociopolitique nag loolee tax nag fédération dal dee ajandi booleem compétition ci réewum Sénégal suñu làmb yéenekaay dikkaat nag ci nga xamante ni moo di Modou Lo ak Ama Baldé yéenekaay bi ne nekk gannaaw nag ba ñu toogee at yoo xamante ni si teewuñ ci arène bi ab grand défi boo xamante ni ñoom war nañ koo relever diggante Ama Baldé ak Modou Lo lu mu si doon làmb sajaat na ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg